waaw ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo wàcc te maam ñoom njëkkee wuñ ko fi te incha allah tamit am na ñoo xam ne ñoom tamit ñu ngi ci yoon bi di ñaan suñu borom mu defal ñu si ndam bu baax a baax. nga xam ne maam yéen ji yëpp moom mooy maanaam képp koo xamante si nii ñëw na fi rek li nga xamante si nii moom lañ waxtaanee ak sa kilifa mooy mu ñëw si daara ji ngir jàng alquranul karim ba mokkal ko yéen ji wax dëgg yàlla ñu ngi ci te tamit ñu ngi ci yoon bi ndax maam daara moom ni ma koy faral di ko waxee rek daara sëñ Mor Saxir Lo daan na ko wax daan wax naan daara tumaranke du ko tas mar du ko tas xiif du ko tas waaye ñàkk a jàng rek moo mën a tas daara kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax ndax bu la yàlla dimbalee nga samp daara ci loo xam ni daanaka matagul ñetti at nga mën a wëññi fukk ak ñett yoo xamante si ni wàcc nañ ci daara ji wax dëgg yàlla loolu tawfeex ju rëy la waaw wax dëgg yàlla loolu ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax wax dëgg yàlla tamit ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal ci daara ji di liggéey tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si wàllu njàngale mi muy sëñ Bay ak sëñ Oustaz Alhaaji Kunta ak yaa Sayda ñoom ñëpp ñoom ñu ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax ak ñi nga xamante si ñoom tamit ñu ngi ci wàllu waañ yeeg yooyu te loolu maam mëntu ñàkk ci daara tamit ñun ñëpp wax dëgg yàlla jàpp nañ ci liggéey bi ndax maanaam ku xool gu ni nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi jàng waaye tamit ñu ngi leen di toppatoo ba nga xam ne si moom moo si war waaw wax dëgg yàlla suñu yéene daal moom mooy ñu jàng alxuraan mokkal ko te tamit am yar boo xamante si nii buñ delloo seeni kilifa maam dañ xam ne ñii maam tooguñu woon doon leen seetaan rek. kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyiikum summa ilayhi turja'uun huwa alladhii khalaqa lakum maa fil ardi jamii'an summa istawaa ila as-samaa'i fasawwaahunna sab'a samaawaat wa huwa bikulli shay'in 'aliim wa idh qaala rabbuka lil-malaa'ikati innii jaa'ilun fil ardi khaliifatan qaaluu ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku ad-dimaa'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala innii a'lamu maa laa ta'lamuun wa 'allama aadama al-asmaa'a kullahaa thumma 'aradahum 'ala al-malaa'ikati faqaala anbi'uunii bi-asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin qaaluu subhaanaka laa 'ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka antal 'aliimul hakiim qaala yaa aadamu anbi'hum bi-asmaa'ihim falammaa anba'ahum bi-asmaa'ihim qaala alam aqul lakum innii a'lamu ghayba as-samaawaati wal-ardi wa a'lamu maa tubduuna wa maa kuntum taktumuun wa idh qulnaa lil-malaa'ikati isjuduu li-aadama fasajaduu illaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana minal kaafiriin faqulnaa yaa aadamu uskun anta wa zawjuka al-jannata fakulaa minhaa ragadan haysu shi'tumaa wa laa taqrabaa haadhihi الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه فقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا
لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقول الذين يتقبله الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بدر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال
ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملناها ذريتهم في الفلك المسحون صدق الله العظيم. képp ku jàng te xam li nga xam ne xale yi naxuñu leen warattilil qur'aana tartiila jàngin bi xale yi jàng alquraanu karim boo demoon ba màkk mënoo gis lu ko dindi loolu mën nañ koo seede ñun jàngin bu am solo la xale yi jàng te bi ci njëkk am solo mooy alxifsu xale yi mokkal nan kon jàpp leen ni ndaje mu gën bii mu leen ko am te man araada dunya dama ko wax lu bëri fa alayhi bil ilm wa man araada al axira fa alayhi bil ilm wa man araadahuma maan fa alayhi bil ilm wa man araada al ilm fa alayhi bil qur'an mbokk yi képp ku bëgg àdduna da ngay jàng boo jàngul doo yor benn responsabilité ku bëgg àllaaxira tamit da ngay jàng boo jàngul doo fa am dara képp ku bëgg àdduna bëgg àllaaxira da ngay jàng boo jàngul ñaari doo ko am waaye képp ku bëgg jàng bëgg xam-xam da ngay jàng alquraanul karim mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu gën a ñépp lu mu wax innamaa ana basarun mislukum différence bi mooy lan yuuxaa ilayya dan maa wax lu leen waxul yéen sallallahu alayhi wa sallam alxuraan ji wàcc si moom moo tax mu gën. képp koo xam ni nekk nga si daara ji di tuut tànk di sàkko mokkal alxuraan te mu jaar ci say way jur noo ngi ñaan sun borom yal na yàlla kartanal la ubbi sam xel ba nga mokkal alxuraanul karim comme ni ko say way jur sàkkoo ci daara ji
waaye di sàkku képp ku fi teew nga ñaanal ñi nga xam ni ñooy ustaas yi nga xam ni lépp si ñoom la ko suñu borom jaarale. Wax dëgg yàlla ñoom man damay ñëw si daara ji lu bari waaye su ma fi ñëwee itam dama leen di fekk li leen war seen digganteeg donga yi ñu nga ca waaye donga yi itam li nga xam ne moo leen war seen digganteeg seeni ustaas itam ñoom it ñu nga ca kon yàlla na yàlla boole leen kartanal ñii xam leeg ñii xamlu ñoom ñëpp yàlla na yàlla def leen tawfeex ndax sun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu kon ñi nga xam ne ñooy donga yi amuñu lenn lu mën a fay seen sëriñ yi leen di jàngal waaye seeni waajur itam amuñu lenn loo xam ni moom la ñuy faye ñi leen di jàngal kon ñi am seen ak fay mooy suñu borom yal na yàlla kartanal bi yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax daa kawe kawe goo xam ne mboolem ñu baax ñi ñu fi naw di leen tagg alxuraan rek moom lañu yoruñu leneen ñi gën a xam ne lu kawe ci lañu nekk ndax woykatu arab bi dafa wax ne uxsud taalluman li wajhi rabbika nee na jublul sàkku xam-xam ngir jëmmi suñ borom subhaanahu wa taala ginnaaw boo defee loolu nag takkuun da nga nekk surural awliya mooy waliyu yàlla yi ak niti yàlla yi moo xam ñoo xam ne ñu ngi fiy dund wala ñu nga àllaaxe rek dañu lay bëgg te ku waliyu yàlla bëgg suñ borom subhaanahu wa taala da lay bëgg takkuun da nga nekk surural awliya yi di mbégu nit ñu baax na mu teg si ne la taxsudan bul sàkku mujaarada riwaayaat loo xam ne dafa rafetlu nettali loo xam ne parce que njëriñam bariwut kon nañ de bàyyi xel dong yi xale yi balaa ñoo def ci ñoom leneen li ci ëpp bari ñu fexe ba alxuraan jiitu ci ñoom ndax alxuraan bu jiitoo ci ñoom rek lépp luñ bëgg dañ koy mën a am seen lépp day mën a baax. am solo si yonent bi lu tax mu gën ñëpp da nga koy dalee si jibril ndax jibril bu ñu laajee malaayka yi ku ci gën da nga naan jibril jàpp na ñu tax mu gën malaayka yëpp mooy si moom la alxuraan jaar wàcc ba di tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu gënee yonent yëpp alxuraan si moom la jaar wàcc weeru koor tim lu tax mu gën weer yëpp si weeru koor seen alxuraan wàcc moo tax mu gën weer yëpp si biir weeru koor am na si guddi goo xamante si nii moo gën ci guddi mboolee guddi yi mooy guddi leeltu xadri lu tax mu gën ci guddi yëpp si moom la alxuraan jaar wàcc maanaam si suur boobu si guddi leeltu xadri seen alxuraan wàcc kon nag ba tey tamit maanaam ñi nga xamante si nii ñoom ñooy yëngu si alxuraan maanaam moo xam dañ koy jàngale moo xam dañoo jël seen doom yóbbu ko muy jàng wala sax dañoo bëgg ñi nga xamante si nii dañuy jàngale alxuraan ñooñ ñoo gën si nit ñi ndax buñ ne xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu maam day ëmbaale ñooñ ñëpp nekk du yem si ki toog si xalqa bi di jàngale rek day ëmbaale sax maanaam parent élève bi nga xamante nii jël na doomam yóbbu ko sa daara ja ba tey day ëmbaale ñi nga xamante si nii bi waajur yi jëlee doom yóbbu ko sa daara képp koo xamante si nii kontaan nga si rek da ngay dugg si hadis boobu noonu moo tax yal nañu yàlla defal tawfiq ñu bëgg mbooloom koo xamante si nii tax nga si alquran ba tey tamit ñuy gën a dalal xel yi bu baax a baax ndax jamono yi ñu toll bëri na ay wax yoo xamante si nii mu ngi am si daara si yenn image yoo xam ne yenn vidéo yoo xam ne ñu ngi wër waaye ñuy dalal xel ñëpp ni maanaam loolu maanaam yegg siwul suñ daara ji li nga xamante ni moom moo fi am maanaam ni ma koy waxee dóor mëntu ñàkk mais dóor yoo xamante ni maanaam day indi jeexante si yaram moom wax dëgg yàlla amu fi loolu moom ñu ngi koy dalalee xel parents élèves yëpp ndax wax dëgg yàlla jamono toll vidéo yi tasaaroo na bëri na parents yoo xam ne sax dañ ma koy envoyé léegi-léegi ñu dégg yeneen daara yoo xam ne amaan sax du Sénégal am na yoo xam ne Sénégal la am na yoo xam ne sax nekkul Sénégal waaye bii nga xamante ni moom mooy wër jamono bi ñu toll nekkul sax Sénégal far loolu moom ñu ngi ci dalal xelu parents élèves yëpp ndax maanaam xale jàpp naa ni am na yenn fitnaal yu ëpp yoo koy fitnaal du ñu met sax dend ak yow mën naa am soxla sax te du la ko wax man dama naan xale boo ko tëjalee sa kanam wala mu koy def yu mit yoo xam ne tegoo ko fenn day dem ba maanaam mën naa feebar sax te du la ko ñimee wax waaw tax dëgg ñun moom loolu dal ñu si xale bu fi dara dal day ñëw ba si ñun mu ni nangam daf may mitti ñu xool ay pexe yoo xam ne moom la ñuy def ba mu tane tax dëgg loolu rek moom la ñu waxoon maam dañ ko si yokkaat waaw ñuy santaat bu baax a baax maam parents yëpp rek sëñ Maodo xam naa sax mu ngi ci yoon ndax
parents yi am na benn réunion boo xamante ni moom lañ war a def buñ jullee tisbaar ba añ ba pare incha allah wax dëgg yàlla loolu tamit ñu ngi koy fàttaliwaat ñëpp di xamle ni maanaam dong yi nga xamante ni ñoom wàcc nii muy Abdou Ndiaye moo xam Maodo Ndiaye la ndax Maodo Ndiaye sax moom magam moom wàccoon na fan yee ci gannaaw waaw moom magam alhamdulilah Maodo Ndiaye moom magam wàccoon na fan yee ci gannaaw maanaam ñoom yàlla dogal na seen wéyjuru góor maanaam man mosuma kaa teg bët wala boog xaw ma ko ndax gëm naa ne bi may ñëw bi may jëlee ko daara ji ñibbi fekk naa mu dem moo tax boobu ba léegi mosuñoo gisante waaye ñu ngi déggante bu baax nag ñun mu nekk wéyjur woo xam ne wéyjur wu maanaam wéyjur bàyyi xel daara jël daal nga ñëwaat ci Abdou Ndiaye moom tamit bàyyi moom lépp loo xam ne moom ñu ngi ci rek moo xam daara ji ñuy liggéey nee la moo xam loo xam ne daara ji da ko yittewoo moo xam ñu dem ci ay wàllu événement yi demee ni ay korite rek wala ay gàmmu wala ay yooyu nga xam ne maam dañuy bañ xale yi seen xel génne dem ci biti ndax xale moom fekkee dafa am loo xam ne da ko baaxoo di ko dundee kër baayam ci yenn waxtu yi ko ñu demee ni gàmmu wala màggal wala korite wala bi ci demee noonu maanaam bu nekkee ci daara ji nag dund yi mel noonu rek xale mën naa dem te loolu xel mi dem noonu mën naa yàq lu bëree si njàngam ndax jàng maam bokk na ci lii tax nit nga mën a dugal dara si bopp mooy xelam dal mu gune moom surtout gune sax gune bu xelam dalee rek maanaam lépp loo xam ne bëgg kaa dugal ci moom rek mën kaa dugal ci moom wax dëgg yàlla ñun ci loolu lañ nekk nga demaat ci maanaam Mor Mbeng moo tamit yaayam ak waajuram góor wax dëgg yàlla ñu am njëriñ si daara ji ndax maanaam boo xamee ne maanaam yow da ngay toog bu yàgg sax ngay gëstu daara ji mbaxam manqué nañ omo wala eau de javel wala ay ba sax cuuraay sax dañu koy may léeg-léeg cuuraay te loolu yëpp maanaam bokk na ci li nga xam ne maam lu dundal daara la man damay faral di wax naa maam daara nit ñi niñ koy maam fi ñu koy séentu daal daanaka dafa xaw a sori jamono ñu toll ndax daara sax daa war a dàq kër man loolu laa gëm man sama jëm bopp ndax dama ni maanaam alquranul karim fépp foo xam ne dafay jolli te fii li fi wàcc ay kaamil ma wax dëgg yàlla xaw ma ko ndax bëri na ñoo xamante ni fii lañ dalee téere ba sori nañ waaye yàlla dogal na nag jëm depuis ñu samp daara ñu ngi ko samp le 25 septembre 2022 boobaak léegi parce que matul ñetti at waaye yàlla dogal na si ak tawféexam am nañ fi fukki dong ak ñett yoo xam ne maam wàcc nañ ci daara ji wax dëgg yàlla loolu tawféex la ndax ni mën naa samp daara am lu mat fukki at wala fukki at ak nangam te du am sax benn dong boo xamante ni maam dong bu wàcc la wax dëgg yàlla bu ñu ko yàlla defalee nag ba di maam day delluwaat te la nga xam ne mën naa waxoon ci gannaaw rek ndax maanaam gis nga lépp loo doonut ab taalibeem maanaam doo doon sëriñam mukk ndax maam ñun ñu ngi xàmmee ko si daara lañ xàmmee ko am na ñoo xamante ni ñun ak ñoom ñoo bokkoon nekk sa daara ja nekk nañ fa ak ñoom jàng ñoom yàlla dogal ñoom ñu dagg seenum jàng ñun ñu continuer suñu jàng ñoom dagg nañ seen jàng ba dem jàngi oto ba yor seen oto di dawal dañuy fekkaat daara ji di gaare foofu ci daara ji dañuy fekkaat Saalum wëlbatiku takk soxna ba ngéntewaat suñ kanam loolu yëpp maam ñun ñu ngi ci daara ji loolu yëpp ñu muñ ko nag wax dëgg yàlla wëlbatiku ñibbi ci waat ci dëkk bi defuñ fi sax lu mat weer delluwaat Daarul Muxti bi ñu fay dem du nekk dégg nañ ko ay kilifa woo nañ ñu bàyyil jàng bâtiment bi nekk barab sàngam sa morom moo ko fa def ma ne ko incha allah dégg naa ay kilifa yu bëree wax nañ ma ko waaye yàlla dogal na man mosuma yàkkam sama addina ñu wëlbati ko jóge ko waat fa demaat daaray saaw def fa at yu bëree bëri def fa tamit sultan yu bëree tund yi mën naa ni dëkk boo fi dem yóbbu naa fa ay dong yu mokkal wax dëgg yàlla loolu tawfeex suñu borom la waaw wax dëgg yàlla loolu yëpp nag lu tax loolu wax lii xam ne maam ñu ngi koy wax ni nekkul loo xam ne dañ ci gis suñu bopp wala dañ ci wax ngir maanaam yëg suñu bopp wala dara waaye dañuy xamal nit ñi maanaam xale bu nekkee ci barab faw nga muñ ko maanaam boo ko muñee rek maanaam li tax nga yóbbu ko fa yàlla mën naa dogal mu am ko waaye boo ko yàkkamtee rek yàkkamte moom maam baaxul ci dara waaw ndax maam yàkkamte moom maam daa boo koy seetaane loolu yéen saa wax na ko moo tax ñu ngi santaat parents yi bu baax a baax ba dee Serigne Cheikh Sarr mi moom mu ngi dëkk ba Cëddeem wax dëgg yàlla baayam boobu ba léegi moom mooy woo téléphone ndax baayam yàlla daa dogal mu féetee Gàmbi moog yaayam waaw mën naa am dafa fan yi mu ñëw incha allah loolu moom duñu koy ñaanal bu baax yàlla yokk bu baax a baax di ñaan daal xale yi nga xamante si ni ñoom ñoo nekk ci daara ji yàlla mi nga xamante si ni maanaam moo roof si
xolu waajur yi ñu am kóolute si ñun ba jox ñu seen njaboot maa ngi ñaan kóolute googu daal yàlla na ko suñu borom dëggal ba ñu gis lu kawe seen jorto nga xam ne maam yéene ji ñu am ba jox ñu seen doom yi rek am na yéene ji ko raw pour def ci lu tax maam ñu jox ñu ko. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di HTV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne.